waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu ñeenti téeméer ak ñett muy numéro 403 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndekara jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñu ngi woon rek ci ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan ñaan ne allahumma ihfazni bil islami qa'iman wahfazni bil islami qa'idan wahfazni bil islami raqidan wala tushammit bi aduwan hasidan allahumma inni as'aluka min kulli khayrin khaza'inuhu bi yadik wa a'udhu bika min kulli sharrin khaza'inuhu bi yadik hadis boobu al imam Albani nee na xasan la mi ngi ko génne ci téeréem boobu nga xam ne mooy silsilatul ahadis as-sahiha ci la ne xasan la hadis bi al imam al hakim génne na ko al imam Albani wax ne xasan la ci téeréem boobu di silsilatul ahadis as-sahiha kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan ñaan gi allahumma yow borom bi yow yàlla ihfazni sàmm ma bil islaami ci lislaam mooy nga def ma sax ci lislaam samay mbir yépp dëppoog lislaam nga dëppale maak la ngay digle dëppale maak sori la ngay tere nga xam ne daal sama mbir yépp danga koy sàmm ci lislaam ci ñetti melokaan yi ma mën a am yépp muy toog muy taxaw ak toog ak tëdd mu ne allahumma ihfazni yow yàlla nga ma sàmm bil islaami ci lislaam qa'iman ma ci waxtu may taxaw wahfazni bil islam yàlla nga ma sàmm ci lislaam qa'idan ci waxtu may toog wahfazni bil islam yàlla nga may sàmm ci lislaam raqidan raqid mooy kuy nelaw waaye tëdd mooy lépp heure boo xamee ni tëdd na rek wala tusammit bi aduwan xaasidan yàlla boo def sama noon mu may ndokk samaata mooy ndokk mooy noon bi gis lu koy bégloo ci yow maanaam mooy nit ki tabbi ci musiba ba ay noonam ne ndokk waxoon nañ ko wala yéene woon nañ ko
mu ne yàlla boo def sama noonu mukk mu di ma ndokk nit ñi nga xam ne dañ may bañ yàlla buñ ma ndokk adu woon noonu boo xam ne xaasidan dafa soxar mooy dafa iñaan a ko jàpp allahumma inni as'aluka yow borom bi maa ngi lay ñaan min kulli xayrin ci wépp yi woo xam ne xazainuhu ay waxandeem bi yadika mi ngi ci say loxo xazainuhu mooy waxande mooy fi ñuy denc mbir yi mooy wépp mbir moo xam ne yow yaa ko yor yaa ko denc fa muy jóge ci sa loxo la nekk loolu mooy kon lépp rek parce que borom bi tabaraka wa taala moo yor lépp maanaam denc yi lépp moom ci loxom la nekk wa a'udhu bika maa ngi muslu ci yow min kulli shar ci wépp ay wax xam ne xazainu bi yadik mooy ay waxandeem mi ngi ci say loxo loolu mooy fa muy jóge denc fañ koy denc yaa ko yor loolu mooy wépp ayib parce que lépp moom borom tabaraka wa taala ci loxom la nekk moom mooy doxal mbir yi moo koy dogal it dogal bi bu neex bi ak bu naqari bi bii doon yiw ak bi doon aw ay yépp moom moo ko dogal moom borom bi tabaraka wa taala bu ko defee mu ñaan ko wépp yiw muslu ko ci wépp ay kon buñ dee seetlu ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee ñaan loo xam ne bu nangoo moom day sax ci lislaam sax ci gindeeku sax ci mel na borom bi tabaraka wa taala bëgg ndax ki nga xam ne yàlla da koo sàmm ci lislaam ci waxtu wa muy toog waxtu wa muy tëdd waxtu wa muy jóg taxaw lépp rek nekk lislaam buy wax la yàlla bëgg lay wax fu muy dem day fekk yàlla bëgg ko lu muy xool la yàlla bëgg lay xool la muy laal léppam lislaam la kooka day wax dëgg yàlla am na tawfiq buy taxaw yaa nga gis imma ma ngay taxaw di julli wala ma ngay taxaw ci loo xam ne yàlla moo ko digal mu taxaw def ko buy toog noonu bu tëddee noonu yàlla sàmm ko ba pare it sàmm googa sax mooy tax nag ab noonam du ko mën a ndokk mukk parce que du dugg mukk ciw ay du defit bàkkaar buñ koy bette wala dara xam nga ne léeg-léeg nit ki nekk ci yoon ñi ko bëgg kontaan ca lool ña ko bañ mere ko ca lool ba bés rek faux pas dal ko mooy yoon woowa tàbbi ci ay mbir yoo xam ne ña ko bëgg dañuy rus lool ña ko bañ kontaan lool naan waxoon nañ ko kay loola nag lay ñaan yàlla musul ko ci mooy tarxiis ginnaaw bi nga xamee ni mi ngi ci kaw yoon wi kon sàmm gi mu ñaan borom bi mu doon sàmm gu matale boo xam ne du ko bàyyi mukk mu tarxiis loolu nag ku nekk ci kuy dund da koo war di ñaan rawatina ki nga xam ne dafa bëgg a jege borom bi tabaraka wa taala mu ñaan borom bi sàmm ko ci yoon woowu yoonu daw jëm ci yàlla waaye ñaan yàlla musul ko ci pakk yi koy daanee parce que boo dawee jëm ci yàlla rek nag am na noonu bu mag a mag bu taxaw boo xam ne moom dafa fas yéene laa galgal ne la doo àgg tàmbali nag di la waajal fas yéene nag dugg ak yow ci guerre boo xam ne du ci tàyyi mukk te day bëgg bis mu taxaw ne la waxoon naa la ko doo àgg galgal la ba nga daanu mu ndokk la kooku mooy seytaane de kon képp ku daw jëm ci yàlla seytaane mi ngi taxaw ne la doo àgg ne la danaa la galgal danaa la ndërmeel bu ko defee nit ki ñaan yàlla mébétum seytaane moomu yàlla bu mu am ni ki noonu bépp noonam yàlla bu mu ree mukk borom bi tabaraka wa taala bu ko nanguleeg ñaanam moom borom bi ci boppam moo koy fegal saxal ko ci lislaam
dëgëral ko lépp ya koy yàqal moom mu fegal ko moom borom bi nga xam ne day continuer rek nekk ca yoon wa ba keroog muy àgg ca borom bi tabaraka wa taala loolu dara dàq ko yoon wi day nit dana ko faral di jël waaye dem ba ci digg ba mu bàyyi wàññi ko mbaa mu dem ba ci digg ba ñu fakkastalu ba daanu def ci ay mbir yoo xam ne loola da koy yàqal lu bare waaye ka yàlla sàmm moom mooy ka nga xam ne day jóg rek dem day dem bis bu set muy daw rek di jëm bi rek ca yàlla kenn mënut a wax ba mu gestu waaye nag nit lu mu góorgóorlu yi amaana bis mu daanu fakkastalu seytaane man ko ba mu def bàkkaar def loo xam ne amaana borom bi bëgg ko wala luy merloo yàlla la ndax booba danaan jeex na ne sama objectif ba ma yoroon muy daw jëm ci yàlla bëgg xaritoog borom bi bëgg am ngëneelam bëgg am mbëggeelam léegi comme que fakkastalu ana ba daanu ci lii rek jeex na kon maa gaayaayam déedéet yàlla mbiram du noonu yàlla nekkul koo xam ne yow ma dawoon jëm ci moom ci xol bu dëggu bis da ngay fakkastalu rek mu ne la kon jeex na déedéet moom ba fakkastaloo moo lay njëkk a tàllal loxo ne la aco ñëwal jógal jëm si ci man wan ne la man buur laa boo xam ne dama tedd kenn du daw jëm ci man fakkastal tax ma bàyyi la maa ngi lay tàllalaat sama loxo pour jéggal la xanaa gisuñu xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxe ni yàlla dafay tàllal loxoom ci bëccëg gi ngir ki doon ñaawal ci guddi gi mën a tuub ci guddi gi it muy tàllal loxoom ngir ki nga xam ne da doon ñaawal ci bëccëg gi mën a tuub waaw bu dee ne ñen nuur ca bàkkaar ya di def lañ bëgg a def fetteer lu ci kanam borom bi luy neex ñu def ñoom la yàlla yi tàllal loxoom pour ñu mën a tuub di leen woo ci alquranul karim naan qul ya ibadiy alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah yéen sama jaam yi nga xam ne da ngeen a tooñ seen bopp ëppal ca bu leen naagu ci yërmande yàlla ñëpp a nga ca de bokkaalekat yaag lépp njaalookat yaag lépp teewul borom bi tabaraka wa taala di leen woo te moo ne ña nga ca nuur jamono boobee mu leen di woo de mu ne leen bu leen naagu ci yërmande yàlla waa askumaana ki nga xam ne moom ay erreur rek ko dal ci yàlla la jëm yàlla la bëgg daw jëm ci yàlla dëgmal yàlla ci xolam jékki-jékki seytaane man ko ba juumloo ko def loo ko erreur drapé ko mu daanu fakkastal ko kooku ku koy naagaloo ne ko yow jeex na wala nga di ko wan ne ko yow mënatoo àgg xamoo ko yàlla kay kooku rek mën a àgg kooku rek mooy ki nga xam ne bu doon jugaat rek faxasu rek tuub rek dellu ci yàlla rek yàlla mayaat ko mu ndaw jëm ci moom kon borom bi moom jéggale moo ko gënal mbugal loolu fu mu jaar jaam yàlla yi xam ko xam ne borom bi tabaraka wa taala bëggutu mbugal bëggu ko de kooku bokkul ci yi nga xam ne maanaam day toog rek naan danaa mbugal ngir bëgg mbugal déedéet waaye jéggale la bëgg moo tax boo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ko allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa gis nga yow ab jéggale kat nga te da ngaa bëgg a jéggale kon ku bëgg a jéggale moom bëggoo mbugal parce que ñaar yooyu duñu ànd maanaam doon nit ki doon koo xam ne ak jéggale kat la ku bëgg a jéggale en même temps mu doon koo xam ne ku bëgg a mbugale la maanaam day mbugale sans sabab déedéet loolu du tase ci nit ku baax te lépp jikko boo xam ne nit ku baax da ko yor te borom ba la gën a yey moom day yor la ci gën a kawe kon borom bi ku bëgg a jéggale la waaye nag dëgg la nag kuy mbugale la waaye nag ka muy mbugal day fekk dafa pittirlu day fekk koo xam ne maanaam moom munu ko maanaam kooku daal deful effort kon borom bi jéggalee ko gënal de li nit kiy def ci bàkkaar yépp
bu tuubee borom bi daf koy jéggal amul benn bàkkaar bu borom bi settee ne boobu ba ku ko def duma la jéggal xanaa ku ca faatu te tuuboo ko kooku moom wax na ne bàkkaaru bokkaale ko faatuwaale moom du ko jéggal waaye bu doon dund bi jamono bi muy dund ba keroog muy faatu maanaam keroog mu nekk sukuraat amu fi benn bàkkaar bu borom bi ne moom du ko jéggale moo tax mu ne inna allaha yaghfiru dunuba jamian yàlla day jéggale bàkkaar yëpp amul benn bu mu ci settee loolu mooy fi nit kaa ngi dund buy tuub rek yàlla jéggal ko looloo tax nag nit ka bu fekkoon ne mi ngi doon daw ci yoonu yàlla benn bàkkaar dal ko wala mu fakkastalu ba seytaane man ko bu mu naanu ne tegewaat ca yoon wa waaye nag nañ ñaan ji ndax loolu bañ koo dal sax far kon ñu def ñaan gi jàng ko allahumma ihfazni bil islami qa'iman wahfazni bil islami qa'idan wahfazni bil islami raqidan wala tushammit bi aduwan hasidan allahumma inni as'aluka min kulli khairin khaza'inuhu biyadik wa a'udhu bika min kulli sharrin khaza'inuhu biyadik nañ ko waxaat beneen yoon allahumma ihfazni bil islami qa'iman wahfazni bil islami qa'idan wahfazni bil islami raqidan wala tushammit bi aduwan hasidan allahumma inni as'aluka min kulli khairin khaza'inuhu biyadik wa a'udhu bika min kulli sharrin khaza'inuhu biyadik subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاجمعين هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورعين هذا الكتاب كتابه يهدي